di Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam yéege woon ci kaw alburaax rañaan jëm asamaan loolu noonu mu nekkee woon kéemaan sama des ba àdduna tukki noonu lay doonee kéemaan man Cheikhul Khadim abghani allahu li wajhillahi wa bi kitaabihi wa li rasulillahi yàlla desal na ma ci àddina ma fi mbokk ma représenté fi jëmmam moom suñu borom tabaraka wa taala waaye ma représenté fi alquran waaye ma représenté fi Seydina Muhammad alayhi salaatu wassalaam loolu moo tax ku ñu wax Cheikh Ibrahima Diop al-Mashari nga xam ni kenn ku nekk xam na ko ci réew mi nekkoon xaadir bu mag nekk comme mufti di àtte yàlla dogal bi Sëriñ Tuubaa nekkee ci géej gi moo amee woon bor boo xam ne ca booba jamono ma nga tolloon ci juróomi téeméer waaye bor boobu day bi mu demee ba jaaxal lool mu dem si dem ci borom xam-xam yi dem ci buur yi fu nekk mu dem fa ngir fajal borom boobu yàlla loolu gis-gis ko mën a dimbali ba mu ca jaaxle daal jël aw këyit yi daal leetar nag bor bi daal li may def mooy dama koy séddale saxaabatu Rasulullah kenn ku nekk man sas la téeméer beneen téeméer bi des nag ma sas ko Muhammadu Rasulullahi alayhi salaatu wasalaam daal di def alayya jumal qitatu asastuha bayna al-kirami lam yaquha fa alayya ya muxtaar wa bismatin ban jeexe mu ni sama bor bi daal sonal na lool waaye nag mooy gis Muhammadu Rasulullahi alayhi salaatu wasalaam ay téeméer bi beneen téeméer bi ma gis Seydina Abubakar Sadiq bi ci des Seydina Omar bi ci des Seydina Ali bi ci des Seydina Usmaan daal nag antum kiraamun laa yarusu bi jaayikum shahida wa fashana shahiha yéen lii di ay te nga xam ne kenn musul leen des aajo lu dul ni aajo joo def ngeen sëriñ bi na ñëpp maase teewlu waxtaan bi sëriñ bi nee na ñëpp maase teewlu waxtaan bi loolu mooy ndigal bi mu diis borom boobu yonent bi alayhi salaatu wa salaam Cheikh Ibrahima Masar ak am na fa Rashidun bi mu dee lettre ba noppi daal di def ci tàggat daal di suul lettre boobu bi mu koy def Sëriñ Tuubaa nga ca géej waaye li ma wax léegi Sëriñ Tuubaa nee na maa fi yonent bi alayhi salaatu wa salaam maa fi ci alquran waaye sax jëm suñu borom tabaaraka wa taala maa ngi nekk kaw suuf bi mu jëlee lettre ba suuf fekk ko Sëriñ Tuubaa ba ci géej bi mu ñibbisee ci réew mi ba wàcc Dakar jaar Ndar Louga bari jàpp si ba ñëw Sànnusi foofu la Cheikh Ibrahima Masar tukki ba yàgg dégg ni Sëriñ Tuubaa mi ñu yóbbu woon ñëw ni fii si Sànnusi ganale mu daal di ko commencé ziara ndax nit ba ko gis war ko ziara sax borom la bi mu ñëwee moom Cheikh Ibrahima Masar daal di ziara Sëriñ Tuubaa daal di toog ab diir Sëriñ Tuubaa ko Ibrahima Masar jox muus nekk sa wet bu génnee des muus Sëriñ Tuubaa ni muus wala ñaan ko ne bu xool muus ma ne ban muus def ñetti téeméer mu ne ko beneen muus mu ngi ci wetam te xoolal moom it mu def bu xool muus ma ne ban moom itam def ñetti téeméer Sëriñ Tuubaa génneel benn téeméer nga garal ko te jël juróomi téeméer yooyu nga dimbali ko ci sa aajo ndax aajo ñu am moom laa gàtt ngir fajal la ko dañ ne ko aajo day da koo gis Yonent bi alayhi salaatu wa salaam am na fa Rashidun te ñoom day aajo leen waay gis na la woon man lañ koy gis sa naa dem nekk ci kaw suuf dañ ko bëgg téeméer boobu Yonent bi alayhi salaatu wa salaam moo ko jox dinaa la ko jox téeméer bi ci des Abubakar Siddiq ba ko jox naa la ko jox bi ci des Omar jox bi ci des Usmaan jox Ali ko jox dañ ko téeméer bi ci des nag man day nekkal xam ne mooy ma di sa ma la ko Cheikh Muhammad Xaadimu Rasuul keroog Cheikh Ibrahima Masar dafa yu daan jël daan di subhaana ba na sa boobu àddina daan ci gën a bëri waay laata daa jël suñu subhaana ko ab xaadir ñaari ter la amoon mooy dem ziar ba sëriñ Cheikh Abdou Jilaani ca Bagdad wala ma dem ziar ji Cheikh Tidiane Chérif ca Fass ñaari ter la amoon ndax la yaakaaroon takkal ma ne rajo yoo xam ne Abdou Jilaani ak Cheikh Ahmad Tidiane Chérif dañu maye ci saa sax yàlla takkal ma dara yoo xam ne ñoom amuñu ko dafa am si baara amuñu ko
والساري يعبدني من كان مسكنه في بدن بغداد في مصر أو فاس léegi nga nekk Bagdad ñeel ma ka nekk Fass ñeel ma ndax man am naa Sëriñ Tuubaa te ñoom amuñu Sëriñ Tuubaa daal bis bi tey nag dootuma dem Bagdad di ziyaare ji dootuma dem Fass di ziyaare ji nan koy def kon mu ne maa ngi Bagdad shawun la Fass laakin ya jabal al Fass dootuma dem Bagdad dootuma dem Fass jëlal rek laa yam ndax Cheikh Bamba nga xam ne moo wutu si borom taw suuf moo nekk foofee ca Jolof Sëriñ Tuubaa dafa wax ni nafaani wa biya fa wara wali yaqala bi nabi suwara njëriñ yàlla dafa ko jël rek ci sa loxo man la yàlla jëriñ te ci man li lay jëriñ yëpp yëpp am njëriñ ma la jëriñ man Cheikh Bamba Xaadimu Rasuul dana yaqulu li wala yaqulu li ila man shi'tu bi ismi minni Sëriñ Tuubaa yàlla day jël di ma jox te yàlla doo jëlee ci man dara du jëlee ci am sa ndigal ak neex ci yàlla mën a jëlee ci man doo jël ci keneen te loolu sax yàlla jox ko Cheikh Bamba wala seere al asari nee na ab jullit balaa ñu te ba wér dafa seere amul benn buur yàlla bu ca jógee mu seere Seydina Muhammad alayhi salaatu wa salaam la yàlla ñu ci jaam yi bu ca jógee nag li ma war a seere mooy Sëriñ Tuubaa ku dul Muhammadu Rasulullah Sëriñ Tuubaa la koy kaw شهدت أمر الله فلا بغيره وأنا الله منه الرسول وأنا تقديم المصطفى فأرفعه عليه الله وأرفعه أقول لأن سيدنا محمد رك سيدنا بابا كذا سأقولتي ورسولنا كذا ديون إن قلت يوما له مثل الفقر بصا خول خام الأمر غيره يجيب لأن سامو ترسيد بابا كمن أمنا لأن وقت أراد كل يوم كوجس waaye boo demee ba nekk Sëriñ Bamba am ci àddina nee na wax ala nga man du ko li yàlla man mooy Sëriñ Bamba am ci àddina nee na Sëriñ Bamba dafa xarajihu wa fi mawla wahidahu inda lillahi siwa asali yesu nee na Sëriñ Bamba day ma nga ca borom nekk fa di yàlla ne borom nee na lu yépp Sëriñ Bamba rek nekk ci kaw suuf nee na Sëriñ Bamba moom ma nga ca borom ay yépp rek la gis ci kaw suuf waaye Sëriñ Bamba moom ma nga ca yàlla Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam kon Sëriñ Tuubaa kenn la koo xam ne ku aju ci moom war nga sant yàlla ca du wér ndax dafa wax ni keroog yow alasas bi rabbi ko su war a jëlee réew yëpp daal di alasas bi rabbi ko xanaa dama seen borom nee na lu Seydina Muhammad alayhi salaatu wa salaam njëkk ni balaa ru yeneen ci topp ci ru anbiya topp ci ru ñu baax ñëpp topp ci ba ci nga xam sa ñoo dëkk keroog nee na ba lay ak Yeesu borom yow yaay su borom mel na nguurul yow nee na keroog bi jotaay bu amee su borom dafa jël Muhammad Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam ni ko demal nga tànn sa woo ñi nga xam ne ñoo war ay jullit dem nga tànnale leen nee na Seydina Muhammad alayhi salaatu wa salaam tànn leen jullit ba noppi nee na dama jeex ma Ahmadu ma ne ko ma ne ko bay ko ma tànn naa ma ko demal nga tànn nee na dama ne bëri ñu defee damay tànn ci li nga xam ne Rasulullah tànn ko dama bàyyi lay tànn ma dem fekk la ma tànn ma tànn ci jël muy ay ma def may tànn kon murid boobu du ñu wax dafa wax boppam ni إن الذين تعالوا بيا فهو غيرهم إلا يوم القيامة يوم بدونهم الجنة التي وعدت تتقون سيدي بارك أجي من بأمري يا لمن أجي من بابا أدريتي ويبقى الجنة وأجي من بوم أجي سيدي بارك ده يريد جاء تبودو سيدي بارك تنا نجي لرسول الله صلى الله عليه وسلم مدرسين وين جاء يوم على أساس بفتح سيسي بابا سوسة تانا بوري جمعي ديالي وخوفا بابا تاي جيجي أكي وخوفا خم تريتا يدي بري خم سيري تاي أكسي باي نene براجي لا يدي يوم أساس تانا بوري جيجي موتاكيرا بابا ويسي جاكي جيجي بابا كيري يدي بابا muni ko dara do na bay ay ci man ak yow ñu waxtaan sa bo lay ñëwul dina ka ma jëk ñëw ma fay ci Touba di bind ak jàng nga xam ci Touba da bind xasidi tak Rasulullah sallallahu alayhi wasallam la may wala kari al karim yadi taqfu wa lisan yatlu wa laysa yahru jihad al-qitl dina bind ak jàng ba yàgg ni ma Ahmadu ma ne ko Mbàkke mu ne ma la xam bu ma tudd dana ma teg ndax boo Sëriñ Tuubaa ba la laajee doo tontu boo jëlee xam dara rek doo xam dara ci kanam dana ma ne Ahmadu ndax xam nga du ma tudd dana ma teg mu wéy bind ak jàng ba yàgg ni ma Ahmadu man Ahmadu la tudd
dina wayal bi ak jàng wala sëñ moo sekk yàlla la laaj ko ni ko moo sekk ndax xam nga lu tudd nee na ma teg mu ne ma moor man ahmadu la tudd dina wayal bi ak jàng ba yàgg nga moor ma ne ko bàcc mu ne ma ndax xam nga lu ma doon nee na ma cel muy wuy bi ak jàng ba yàgg ma moor ma ne ko bàcc mu ne ma man may kitaabu lahi moor ni ko bàcc ko kitaabu lahi boobee ak yeneen du mësa ñëw jamono yàlla la ci jox la da dañu ko mën ko ba ko ne fii la ci da ko ku gis sax ko ni ci téere ba ba ne da dañ muy jàng ba yàlla ni ko mo ko ba ko ne ko ndax xam fu ko dëkk ndax xam fu ko dëkk ne na ma tete ba yàlla ko mo ko ba ko ne ma xam ni jàng fi daw la dëkk da dañ ma ko ba ko ne ma jàng fi daw la ku dul Muhammadu Rasulullah alayhi salaatu wa salaam mu kenn nam te ki la ko dara ko yow ko man da da ko waral ko ba ko Ahmadu bi ni wax yow nak jantal fi fi sa dëgg ak képp bu ko yaakaar loolu tax am ci ba wala sa yàlla tax de ci ba wala jantal fi sa dëgg ak képp bu ko yaakaar mo do am ci ba muy ko te ci ba dafa wax ne soo waree dem sawara yàlla dafa lay daal nga jëm ci keneen waaye du jëm ci man ku jëm ci man da war a kal jëm هرب كل من هو الشقاء كل شوية والإسلام لأن كنا نتصور كتير من يجيب رواية يجيب في يجيب رواية الجنة لكل من بيا تعالى فنجا من كتاب الدنيا في يوم نجا لأن أجي من مجد يجد أجمعي مجد يجد الله dafa fa sa sama jëm ci la fekk ba koy sotal ñu jàpp ya ba jëm fekk ci jëm ne dafa sotal tolle talam ci Tuubaa yi dama xalaat dalam ci Tuubaa yi ñëpp tuuti nee na ma xalaat ko rek nee na ci Tuubaa yi ma jëm ma ne ma baat mu ne ma xalaat sama tuutaay tànk la jaaxal ma ne ko baat dëgg ma jaaxal lu ma jëm ma ne ko baat mu ne ma tànk bi lu tuuti yëpp lu yëpp ci àddina bi tànk yëpp lu yëpp ci àddina bi tànk yëpp nee na ma jëm ma ne ko baat mu ne ma xalaat ko man Ahmadu lu ma yaakaar ëllëg sa yaakaar dañ ko yokkal yaa musu borom la dañu leen jëk ak mujj baat yi man rek maa ci wax ci kanamu yàlla am na sa ko wax mën ko baat yooyu ñu doon baat ko ko rek sa taxaw ci kanamu yàlla ni de loolu di def na ko musu ma jëf way té dana loolu ak yeneen sax mënu ndax am yeneen ci yàlla dañ ko ci alquran am yeneen ci yàlla dañ ko ci alquran waaye ci Tuubaa dafa wax ni la la ni sa jur wala la amin wa umri illa jinana bi yàlla musu ma jëf yàlla musu ma jëf lu ma def yàlla wa umri illa jinana moo tax damay taxaw ci kanam te loolu def naa musuma ci way tere borom ba ne loolu ak yeneen sax ko man yow ma yaa ma taani ñu ne naa ci batam wala anbiya wal kullu khalaqima yaqulu kulluhum nafsi wa ahmada yaqulu kuma ti ya xam tay ma rahama dina su baba mo sallallahu alaihi wasallam ke bay tay wax borom ba ne yeneen mo taw jëm mu baba la yam dina mo demé ci wax mun na ma ñaan yàlla ak sama xeet ma ne mo bi dara sallallahu alaihi wasallam dina ya إنك إذا زرت دون بعد ولا يجب أن يأخذ الكفارة كم تقول لا رأيت ما جبت يرجع موسى بما الله سبحانه يرجع آدم بما يأتي له كذا بنا كل جبل ولا يأتي لأن هم رسول الله سبحانه موسى يجوب دودو يلا يلا لأن ما يجي رسول كذا رسول برام سبحانه نبي محمد رسول الله سكير جبل برام تاي نسجع تاي رسول الله نجوا لأن نجوا يجوا على سكه betul orang orang sisi Tuubaa na nyala tak dëgg dogal fatal ko yi dafa ko wax ci aduna ma atakayim Allah dafa ñu dëgg bi fu ka sana dana su boba sa Tuubaa yàlla dafa ci xom Muhammad Rasulullah ko bi wa tek ko sama loxo dana su boba ma ko su ci ku mu ci da ngay do ñu nana ne tek kenn ci ma dara loolu la ko ma ngi ci lu ak mu di da ko sori sa lo mo dëgg yàlla doo ci am rek doy ndax si bàgg moom bisa sëriñ Cees moom ndax dëgg yàlla la bàyyi naa Cees bare yoo xam ne yàlla xam ne ma ca la yàlla ba xamatuma may wax wala sax si ma bàyyi waaye ngànk yu bare rek noonu ma tee waaye si nit moom defe naa si bëgg nga moom ñu xam ne ko ba di ko jaarale rek gën a yàgg lool te na wér ba lu ñu lépp rek su borom man ko te dañu am ak man
saa bu ko defee rek incha allah rabbi dinañ bàyyi lépp teewal ko ngir yàlla jëm si Tuubaa ñu boole di ko ñaanal bu baax a baax a baax ak di boole leen nga xam ne rek ñooy waa dëkk yëpp tàmbale ko Cheikh Moussa Baye Moussa Camara Cheikh Mamadou Sylla ak Cheikh yëpp rek. sëriñ bi nee na dañoo fa fekk jóg at yi si si Tuubaa nee na ñoom ñëpp jóg at yi ñëpp lool bàyyiwul kenn nag ñëw leen sëñ bi nee na dañoo teral ngir si Tuubaa képp koo xam ne li di kàddu gi jëfee fi gël yaakaar si nag loolu nee na dañoo fa fekk teral sëñ bi nee na jox at yi si Tuubaa ki nga xam ne dañ ko tuddee bay gis seen lépp jëriñ muy sëñ Bara bu ñu mënoon sëñ Bara bu jar dara ndax li bu ñu mën a dee taala xaraja bi katale di jaaw yow di jaaw dama ne fépp yem na lépp yem lii di ko àndoo ñu teg ko ci avion jaar moom réew yu bari ñëw wàcc ci Tuubaa di baax yi li ko waral rek mooy yéen suñu ñoom di Tuubaa wax bi ñu wax ni ñu wara ko di sabay ci sama itam ko yàlla fa bi saadata wala tadna yawma jam khayrama sëñ Tuubaa ni nga def ñëpp mooy bi bi ñëw na da fekk ko képp ku sëñ Tuubaa ko xool ba da du kenn ba ba da nga yàlla fi daal man maa ko ci fa la ñu ko waale ku dul sëñ Bara am na lu ko kenn kii mooy ko koo xam ne da ngay def naa may ñaan def ci bi dana ñëpp ko leen dana dem ba ci dëgg dëgg ci ci gaale sëñ Bara lo yàlla la ko yàlla lo ci ak dëgg yàlla